xool leen rek yow kon gi weesu na sax waaye eh sama daal bi dañ ci lu gaaw jox ma ko nga nag soog nag da ngay def naa après maa ngi def la sa daal loo bëgg waaye maa ngi defal sa daal suba ba léegi nga yor sama daal bi moo fexe ma defaral ma ko du maa ngi koy defar ah même sama jàmm waaye soo ma defaral ma sama daal Baye Fall boo fi gis mu rasar ay rasam nga foog ni ku ko raaya fekk Baye Fall yëpp a yem ñoom ñëpp a yem Baye Fall yëpp a yem maa ko wax waaw ay sàcc lañ waaw Baye foo yi sax ay sàcc lañ ñoom ñëpp a yem waay Baye Fall yëpp a gaaw suñu daal bi yow gaaw du da ngay wax rek wax nga ba dugal sa bopp na gis nga nag doom am na Baye Fall yoo xamante ni ñu baaxee yàlla rek moo leen baaxal papa de nga baal ma waaye nga wax sa wax rek te génnee ma ci ma nga ni nga wax sa wax te génnee ma ci dama laa dugal ci sama wax noppil dugal ngeen baal ma man kaay góor gi jàllale ci biir jënti sa borom ay ci jënti ko la nga doon wax dellu ci non man kay li ma wax yomb na am na Baye Fall yoo xamante ne yàllaa leen baaxal te ñoom dañoo baax dañoo yaru dañoo teey mën a wax ndax Baye Fall yi ànd ak Sëñ Tuubaa ñëpp a baax ñëpp a baax ñëpp waaye Baye Foo yi ñoo yàq dëkk te ku leen xool xam ne ay Baye Fall ngeen da ngeen a baax ba may wax waaye yéen taxoo leen may wax billaahi taxoo leen may wax billaahi wallaahi taxoo leen may wax yéen nii wax ka de doo dugal boppam dugal doom nag am na Baye Fall yu baax jógal laa la wax te nga tëj sa làmmiñ kaay ñëwal fi mu toll nii nag ñëwal laa la wax te nga tëj sa làmmiñ yow xam nga Baye Fall am na toogal laa la wax xam nga Baye Fall xam nga Baye Fall Baye Fall Sëñ Tuubaa moo seexal Baye Fall am na Baye Fall yoo xamante ni comme yow yow ku la ko xam ne moom naa dëggal Baye Fall xam ne du jaamu yàlla liggéey sikar ñàkk jariñu ñàkk jariñu wallaahi ni ngeen di def di naaf fekkal di tilimal ma doon tel daru Baye Fall billaahi tilimalu nit ku manduwul nan nga mën a jaamoo yàlla xaw ma ko de doo mandu woon di nga tëj sa làmmiñ ñi ñi war a maanu ñi ñoo war a maanu xanaa xooloo sa diggante ak yàlla an kay yow jullit nga biir doo doon jullit di nga mel ni nga mel billaahi dootul am doom waxee ngeen def seen yëpp naaf fekk yi ngeen lu du sat waaw maa ngi jéggalu doom waa dama ni yéen bu ngeen jógee fii fu ngeen jëm fu nga jëm rek lañ jëm man mi yow déedéet loolu mënul nekk yow foo dugg rek ñu déedéet doom déedéet toogal laa la déedéet man fu ma jëm man la man de xaaral ma génn fii sax sa waay ñëw jéem a toog fii noppalu cey sama waay man de sama waay suba ba léegi maa ngi koy jéem a war ma mënu ma kaa jot xaaral ma laaj si Souleymane ba xam ne nekkul këram waay asalaamaaleykum waaw sëñ Souleymane na nga def waay ana waa kër gi waaw man sama waa ji laa gisul suba ba léegi mën a woon naa woote laaj la ba xam nekkul sa kër waaw sama waa ji kay xam nga ko alaaji biram ñi nga xam nga ko yow nag waaye suba ba léegi laa ko gisul laa la xaw ma ci lu mu ne damay woote ci portable am affaire bi di sonné rek yàlla mi ma dem xam moo taxee mën naa la woon laaj la ba xam moom ba xam nekkul sa kër waaw baax na xaaral dinaa la rappalaat xaaral dinaa la rappalaat léegi mu yëg sama waa ji yow laa doon woo depuis sànq ba léegi xadi uy defal naa sama waa ji dof na di xadi xadi nekkutuma sa dëkk yow waaw alaaji biram moom ko dal alaaji biram xadi looy def nii waaw yow kii kan nga dof du ma sam morom laa la wax alaaji biram da ngaa dof léegi taxawal da ngaa dof léegi xadi man la sa jëkkër waaye man ngay jaawale xadi man sa xarit alaaji Duri Njaay Kumba Rose mi nga may xool naan ma xadi waaw sama waa ji lu xew mbaa jàmm sama waa ji mbaa dañ laa liggéey Omar waaw ndax Omar waaye yow lu xew yàlla rek kay buur yow mbaa jàmm la nga naan ma yàlla rek kay buur yàlla rek kay buur ak lii ñu la tafal nii sama waa ji mbaa da nga doon jote ci car rapide yu kenn xamul dama laa xam de Omar waaw li ma dal koy moo raw accidenté mbaa oto de la fiir sama xarit bi Omar oto fiiruma Omar li ma xanaa saret la kon waaye Omar du sareet li ma fiir raw sareet moo raw oto allahu akbar loolu lu mu sëñ bi moo raw loparaan loolu lu mu kenn du ko wax allahu akbar Omar loolu kenn du ko wax ak kanam gi ni mu mel nii ni ma la gisee nii sama waa ji Omar bàyyi sama kanam bi
yàlla xam man day dama la gis sax. ay waay Omar wuy yaay Omar bàyyi. waa lu xew man ngeen ma gis sa yii xaw a kii rek ma. Omar ay waay. ah yow xanaa sa yaram bi yëppay métti. yaa ngi yuut sax. Omar fi mu toll nii lu ma def baax na Omar lu ma def baax na Omar ba ma gis nga Baye Fall yii dañ leen war a génne si dëkk bi. ah ndax lan. Baye Fall dañ leen war a génne si dëkk bi. ndax lan. waaw lu tax nga ne Baye Fall dañ leen war a. lépp lu ma dal ñoom la. ah man sa booba léegi maa ngi lay woo mënu ma laa jël nga ma Baye Fall dañ leen war a génne si dëkk bi. sama téléphone wadd si yoon bi. allahu akbar. Omar lu la dal ba mu wadd noonu. man daal dama romb yoonu kaas ba di dem doon ma jàll foofu bañ may ma juróomi téeméer Baye Fall yi nag yéene wuñ ma liñ ma may ndax ñoom pour ñoom rek lañ war a may ñu topp ma tafu ma nangu la ma yoroon lépp may dox ci mbedd bi sama daal la dagg lu ne ma yàq ko Baye Fall yi wax ju ñaaw ju ne ma wax leen ko naka laa demee si urée wi defar sama dàll wi nekk yoo am na ay Baye Fall yu fa toog lu ne ma wax leen ko ma jékki yem si ñoom rek nekkate dégg nañ ma naka laa naree daw rek ñu xëcc ma toog li si des nag ñoom ñoo koy eggale. allahu akbar kon yow Baye Fall ñoo def nii sa kanam gi ba mu mel nii. waaye ñoo ma def nii. ah mais est-ce que xam nga ni yow yaa leen tooñ. tooñu ma de. tooñoo leen. ñoo ma tooñ ndax ñoo jël na. déglul ma wax la yow li nga ma ko expliqué mooy Baye Fall yëpp nga wax. ñoom ñëpp laa doon wax waaye. waaw mu ngi noonu nag. génne naa ne ci moo lay won ni tooñ la. génne naa ne Alaaji Biram chaque jour ma wax la ko yaa ngi déglu ma rek yaa ngi ci koor fi mu toll nii yaa ngi ci koor te la ma la daan wax rek laa lay wax. xade ma ko yóbbee de. xadi amul penda déglu ma bu baax li ma lay wax li ma lay wax lu am solo boo wooree da nga war a maandu ndax yow ñi la jiin say xaalis xaj na xamoo leen kon Baye Fall yëpp mënoo wax ni Baye Fall yi ñooy Baye Fall yi yemuñu de voilà moo tax ñooñu kay ba nga leen fekkee ñu def la lay def nii Alaaji Biram yow tooñ sama xarit yemuñu waxoon naa la tooñ baaxul te dañ ne la tooñ du gàllaaj yaa ko wax léegi xam nga dañ ne Olof Njaay ko wax mais suñu borom moom moo ko jëkk a wax yonent yàlla alayhi salaatu wasalaam moo ko ne az zulumu zulumaati yawmal xiyaamati nee na bésu penc yo Omar bis penc lépp ba nga xamee ni yàlla ne al zulumaat mënoo ma ko woon wax. lu ma la ci wax wax ma ko. waaw lu ma la ciy wax. loolu kay yow yaay dem jàngi comme ñëpp. Omar baax na déglu ma rek aw ma toogaay na parce que damaa ñëw fekk may waajal waxtu bi bu ëllëgee yow ak ñi mel ni yow yëpp nañu moytu bu baax a baax ndax tontu gaal. man kay dootuma tooñ. waaw man nag maa ngi dem waajal ci biir léegi li may waajal xam naa maa ngi ñëw léegi. jërëjëf waaw bu ma ñëwee yóbbu la waxtaan. jërëjëf kayit gi yaa ko waxee dootuma tooñ bu ma romb ngay Baye Fall sax dootuma la xool sonn naa tëcc nañ sama yaram bi ay waay la def yàlla wa dafa may Baye Fall cey at so añ ci ndongale fala ilaha illallah asalaamaaleykum fala ilaha illallah wuy sama ndey kii du sunu góor waaye kon deewoo ko xaaral ma dogali la